Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar dimanche 14 avril 2024 mu mel ne Moustapha Diakhaté mayul waa Pastef dara rawatina seen leader bii di Ousmane Sonko mu mel ne ma ngay teg ci moom ay kàddu yu ñaaw ci émission bi nga xamee ne rek moom mii di Moustapha Diakhaté daal dina koy def ca site internet bi ñu woowee Sénégal 24 yëkkati ay révélation di wax ne rek ñii di waa Pastef dañoo jaar ci bàmmeel ba dugg ca palais ba waaye rek toog muy dox ña ngi ko jëmale ci ñi nga xamante ne mooy kilifa diine yi waa Pastef bu ñu ne toog muy dox kilifa diine yi la ñuy waxal mu mel ne Moustapha Diakhaté ci émission bii nga xamee ne doon na ko def ca Sénégal 24 ca ëttub dëgg la émission ba tudd bàyyilul dara président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye bépp kàddu bu ñaaw rek yëkkati na ko teg ko ci seen ndodd mu mel na ñu bari ci patriotes yi ak ci askanu Sénégal daal di lañuy mer ci jëf jooju nga xam ne rek Moustapha Diakhaté maa ngi koy nekkee ak ki nga xamante ne rek moom mooy président Ousmane Sonko nga xam ne digganteem ak moom ca impôt et domaine la woon ba mu fexee rek ba nga xamee ne Macky Sall dàq na Ousmane Sonko ca impôt et domaine waaye mu mel ne bàyyiwu ko benn yoon saa su ne rek ma ngi yëkkati ay kàddu dem ba rek président Ousmane Sonko nekk premier ministre waaye mu mel ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk na président de la République taxul benn yoon mu bàyyi moom mii di Moustapha Diakhaté bépp kàddu wax bu ñaaw rek maa ngi koy jël di ko teg ci ndodd ki nga xamante ne rek moom mooy président de la république rawatina premier ministre bi mu doon ay wax yoo xam ne ñu bari ña nga wax ne dafay doy ndax kat kàddu yi ñaaw na lool waaye nag képp koo xamante ne rek mënoo wax ci Seydina Mouhamed jëf yu rafet kon doo ko wax ci ki nga xamante ne moom mooy sa moroomu nawle te sax Ousmane Sonko du nawleem ku ne xam ne ne Moustapha Diakhaté wax ji ñaaw yi nga xamante ne rek maa ngi koy teg ci ndoddum Ousmane Sonko pendant des années mënul tex ba teggi ko kon mu mel ne loolee nattu la boo xamee ne ku ne xam ne ne Moustapha Diakhaté nattu la bu ko yàlla teg ndax kat gis Ousmane Sonko ak gis ay butitam rek la yemale ñu bari loolu la ñu wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy Moustapha Diakhaté kon daal kàddu yi nga xamante ne yëkk na ko ca Sénégal 24 mu doon ëttub dëgg seen émission boobu bàyyilul dara Ousmane Sonko bépp wax bu ñaaw rek daal dina koy jël teg ko ci ndoddam ki nga xamante ne rek ñoom ñooy waa Pastef